da nga bëgg def ay achats internet bi te amoo carte bancaire alors seetaanal vidéo bi. Salut les amis, est-ce que yéen a ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi ak seeni xarit au maximum. tey dañuy ñëw wax leen benn carte bancaire boo xam ne melul comme précédemment bi ñu def vidéo donc boobu frais dañoo cher trop maanaam da ngay def ay paiement da ngay ñëw recharger dugal 2000 ñu dagg ci 500 donc je suis vraiment désolé d'avoir li ma leen présenté application boobu parce que du application boo xam ne frais dañoo yomb c'est vrai que ça marche très bien super bien même mais frais dañoo cher trop. alors tey dama leen indil benn application boo xam ne carte bancaire la mais frais yi cherul comme bële te en plus dafa gaaw par exemple mën nga def dépôt mën nga def retrait instantané bokkul ak bee mën nga def dépôt mais retrait bi ça prend énormément de temps alors que moi j'ai jamais essayé de faire un retrait. Donc dans cette application di ngeen mën a am carte bancaire virtuelle boo xam ne day stable en même temps di ngeen mën a am carte bancaire physique mais seul problème bi mooy boo inscrire dañ lay mettre en liste d'attente mais je pense pas que loolu dina nekk problème bu rëy parce que normalement bu fekkee na ngeen bëgg carte bancaire bu normal il faut ngeen am quelque patience tuuti patience. Donc seetaan leen vidéo bi normalement bu ngeen ko seetaanee di ngeen comprendre c'est très facile. avant may continuer vidéo bi dama leen di présenter benn plateforme bu tudd CoinEx. CoinEx comme ngeen ko gisee benn plateforme d'exchange la boo xam ne maanaam comme genre Binance. plateforme bi dalay permettre ngay def ay exchange ci say crypto-monnaie di jënd ak di jaay grâce à carte bancaire bi ma leen di présenter di ngeen mën a def ay achat ak ay vente de crypto-monnaie. bu ngeen duggee ci ordre fii di ngeen gis transaction yi ngeen def am na spot am na swapé par exemple mën ngeen jël par exemple un bitcoin convertir ko en ñoom seen crypto-monnaie bopp. donc mën ngeen jël bitcoin convertir ko en USDT par exemple bu ngeen jël un bitcoin convertir ko en USDT. donc gis ngeen ni c'est très pratique comme Binance te en plus vous pouvez gagner de l'argent grâce à cette plateforme bi par exemple boo leen utiliser lien d'inscription bu ma leen di jox di ngeen mën a am ay bonus d'invitation maanaam da ngeen mën a am ay cadeau par exemple bu ngeen defee seen premier trade seen premier dépôt. donc bu ngeen duggee dina leen won aussi marché ngeen woon aperçu wu marché bi dina leen won crypto-monnaie yu nekk en hausse ak yu nekk en baisse dina leen won crypto-monnaie aussi yu nekk en tendance ak seen pourcentage yu ñuy yëg. donc bu ngeen duggee ci fiat fii nii mooy crypto dina leen wan nan ngeen di def ba jënd ay crypto grâce à seen carte bancaire bi ngeen di créer ci vidéo bi. donc c'est très pratique. donc gis ngeen moyen de paiement yi lay accepter yu bari disponible nañ. donc am na partie finance mën nga def aussi ay trade fii parce que am na partie future trading sur les contrats gis ngeen fii mën ngeen def ay trade ci plate gis ngeen partie trading bi mu ngi nii. donc CoinEx benn plateforme bu efficace pour comprendre aussi ay crypto-monnaie boo bësee zone débutant fii moom ngay defee s'inscrire dépôt trader. donc boo leen inscrire c'est très facile bu ngeen bësee ci kii bi ci lien bi ma leen dugal directement da ngeen inscrire ci application ci am nañ application moo nekk nii après ba ngeen di ñëw ngeen bës login dugal seen login yi ngeen utiliser pour dugg ci. première chose bi mu def damay enregistrer écran bi. ok damay enregistrer écran iPad bi ça marche sur iPhone et sur Android maanaam nga yor Android Samsung ak yëpp day dox. donc première chose bu ñuy def dañuy dem ci suñu Play Store wala suñu App Store dem ci barre de recherche bi recherche Jammo directement DJAMO. ok Jammo boo ko recherché dina la indil benn application nga télécharger ko installer ko ak plateforme bu mu mënti doon iPhone wala Android. donc nga bës ouvrir. pour après nga créer compte léegi fii da lay indil bienvenue chez Jammo, entrez votre numéro de téléphone pour démarrer. donc première chose bu ngay def da ngay sélectionner ban dëkk nga nekk soit Côte d'Ivoire wala Sénégal. donc ñaari pays yooyu ñoo disponible malheureusement. après fii nga bind sa numéro téléphone léegi boo bindee sa numéro téléphone nga bës j'ai un code d'invitation.
donc après boo bëggee dugal code de vérification bi code bii ngay dugal THX81. ok après nga bës boo bindee THX81 nga coché j'ai un code d'invitation après nga bind THX81 nga bës continuer. boo ko defee ba pare dalay laaj léegi benn code de vérification bu ñu lay envoyé ci numéro boobu nga dugal. donc il faut me récupérer sama téléphone, excusez-moi, voilà sama téléphone mu ngi nii. donc il faut me récupérer code bi, c'est vite fait. ok 87 31 mooy code de vérification. donc fii dañ lay laaj sa nom de famille, donc je vais mettre directement mon nom de famille. si c'est sa prénom, tu fais ton prénom mooy sa tur ak sa sant lañ lay laaj. fii ñu laaj la sa date de naissance, donc ma def sama date de naissance. attention, ok nga def sa date de naissance. ok boo defee sa date de naissance nga bës soit góor nga wala jigéen, après nga bës continuer. donc fii dañ lay wax nga définir benn ping. donc ping bi mooy moom la ñuy utiliser pour connecter wu. par exemple man je vais essayer de mettre 1 2 3 4 5 pour voir si ça marche. 1 2 3 4 et puis 5. donc je fais continuer, je mets le même code, mooy da ngay répéter même code bi 1 2 3 4 5 nga defaat continuer. donc automatiquement léegi da lay bindal vous êtes sur la liste d'attente. wow instant yi ñun ñooy 8 millième. c'est très ça prend vraiment beaucoup de temps, mais c'est pas grave. de toute façon c'est un carte bancaire qui marche à merveille, donc soxlawu leen inquiété wu, day dox normal. léegi nag pour présenter leen ko il faut que ma connecter sama compte boo xam ne moom laay utiliser. fii ñu ngi sama compte personnel, donc man bokk naa déjà si ñu koy utiliser. donc boo duggee si statistique bi fii da ngay gis quelques données. fii mooy carte yi, partie carte, da ngay gis say carte soit virtuelle wala physique. donc c'est très facile à utiliser. une fois que ñu approuvé leen, donc di ngeen utiliser carte bi à merveille. am na partie compte, am na partie statistique, donc am na ay coffre. mën nga créer sa coffre, par exemple créer benn coffre tuddee ko vacances. après nga def suivant, maanaam fi nga denc fi sa xaalis nga def suivant. petit monnaie, ok 10 000. montant virement récurrent ñu def 10 000. ok créer mon coffre. fii coffre boo ko créer automatiquement da lay defal ay virement ci biir coffre boobu noonu pour mën la dencal xaalis bi. donc courant nag moom mooy par exemple tout le temps xaalis ba fii nekk moom nga utiliser pour def sa achat yi. donc boo bësee déposer de l'argent, mën nga déposer ak virement wala ak si beneen compte Jamo wala ak Wave. donc bu ñu bëggee déposer ak Wave c'est très facile. par exemple essayons la somme de 1000 francs pour voir, juste pour vous montrer comment c'est pratique. donc c'est instantané. donc directement gis ngeen su ma defee confirmer, ok gis ngeen day ñëwaat fii ñëw defal ma ni dépôt naa. donc gis nga automatiquement day ñëw si compte Jamo bi. gis ngeen c'est automatique, c'est instantané. donc 1020 francs parce que 1000 francs frais 10 francs la. donc instant yi aussi bu ñu defee retrait c'est instantané. léegi bu ñu def aussi retrait c'est instantané. donc boo defee transfert vers Wave nga choisir sa numéro nga def 1000 francs. ok donc retrait nag c'est un peu plus cher que dépôt yi, ce que j'ai constaté. frais de l'opération 150 francs. donc essayons 850. essayons 800 pour voir. ok léegi ñu def confirmer, ñu xool retrait bi dafa gaaw, vite fait la, doo sax taxaw di xaar. donc ok léegi directement bu ñu duggaatee ci Wave da ngay gis ni retrait bi ñëw na. donc gis ngeen Jamo automatiquement retrait bi ñëw na. donc application bi moom mooy meilleure application boo xam ne carte bancaire la. xaalis bi dafa instantané, c'est vite fait, vraiment c'est vite fait, rien à dire. donc après loolu bu ñu leen approuvé di ngeen gis yeneen affaire yoo xam ne
yu intéressant la. Par exemple mën ngeen am carte physique maanaam commander seen carte boo xam ne physique la da ngeen koy yor, comme par exemple carte bi nga xam ne j'ai eu vraiment beaucoup de problèmes avec lui, c'est Paikin, parce que ça fonctionne pas maintenant. Donc léegi donc je pense que c'était ça. Présenter naa leen application bi, wan naa leen comment ça fonctionne. C'est très facile, très pratique aussi. Booy créer carte bancaire par carte ngay dugg, bu fekkee amagoo da lay demander nga déposer 1000 francs pour carte bi active. Donc loolu la woon. Après ça marche vraiment bien. Merci, on se retrouve à la prochaine.